positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. ah man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. ah. may na la si. ah affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw na leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. ah déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. diggante mi mu rend sans frontière bi nga accès dëgg fi famille lamb nga xam ne tey jii mën naa ni yaay mentor bi ñi fi nekk ñëpp sa njaboot lan nga yëg. waaw xam nga moo doon que day xale bu yaru yàlla dogal na bi muy takk soxna yëgaloon na ma ko mais am ci lu ma nekkoon déw ma bi mu amee bi soxna si amee doom it mu wax ma ko ba bi mu waree tudd démb ci suba mu fàttali ma waa bés bi ma ne pexe amatul ndax moom da di xale bu yaru. dëgg la ki la yëg moo la sonal. waaw ma ne naa takk samay bagage rek ak lu mën ci am dem fa ba ñu gis ma ba mu xam ne maa ngi bokk ak moom bànneex bi di ñaan rek xale bi yàlla màggal ko mu doon magum lislaam ba moom mu dund ba fekkee njëriñam yàlla mën na ko yàlla def. amiin yaa rabbal aalamiin mais daal xale la bu baax xale la bu yaru xale la bu juddite bari na événement buñ dee def ay signature contrat wala yu mel noonu soo demee di jàpp boo gisee di nga ko gis boo taxawee di julli di nga ko gis mu jàpp di julli xale bu mel noonu da mën nga waat ne jullit la xale bu baax la. mais père ma gis ni damaa ñëw fekk la nga uuf sa doom sa jarbaat muy ala Modou Lo ci ginnaaw sëñ Massi la mi nga xam ne tey jii moo yor bagage yi Modou Lo mais lamb la loola benn tàkkusaan la pour le 24 tey ñu ñëw ci tudd bu fekkee bu lamb amee waruñoo nuyoo waruñoo bokk jataay mi ngi bëgg a métti de su boobaa day daal di bëgg a métti nag. dëgg la ndax li ñu fi andi ñun ñëpp tey. du lamb ji. mais combat bi moo ko circonstance combat du risque ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. bu fekkee yàlla paa la mais bu fekkee lamb war naa tax.
du ma gisee As du ma wax ak moom. doo ul sëñ ma gis la du ma gisee Serigne Massila. doo jaafoonteeg moom du ma saafoonteeg moom. lamb ji est-ce que du ñu jàpp otage kon. day daal di bëgg a métti. mu nekk lu am solo père nan ngay préparer le 24 incha allah rabbi diggante Siteu ak ki nga xam ne Modou Lo mooy Modou Lo. waaw comme lañ daan waajee rek. ñu ne tollatuñ ci préparé ñun pare nañu. waaw pare nañ ndax li ñu waroon def lépp def nañu ko. di ñaan rek le jour ji yàlla may ñu ndam. waaw loolu daal fa lañ toll moom. waaye 7 mois ku ci parewul dootoo pare. coow li bari. mën naa am Fadam tu ak ki nga xam ni mooy Bour Gueweul kàddu yi ñu yëkkati bis ñëw nga analyser ko ci beneen combat tey bu ñu déggee Siteu def genre déclaration ni ñaar ñooñu interdit naa leen fi nga xam ne mooy jàmm gën te ngay seen bàyyi ñoom ñëpp nga bokk leen jabootee lan ngay wax ci loolu. Ndoye maa ngi lay woo dama ne ci tudd Modou Anta bi waaw ma pare woo kooku dañ ko koy nangul suñu bàyyi la. déet man damay wax téléphone de ndax lépp làmb la. nan nga koy yëgee. waaw ni ma ko yëgee rek mooy di wax Siteu nit la certes am na lu ko naqari ci ñoom comme ni ñu ko waxee 7 mois ngay wàcc combat ñu naan la mënoo ci dara amoo ci chance dangay daanu ka ca des naan ko ku ne am na droit wax xalaatam nangul nañ leen ko waaye li ma mën a wax rek mooy ak ni ma xamee Siteu bu génn yam ci Fadam day saafonteeg ñoom mais du seq ak ñoom dara lu ñaaw lu ñu nettali. kon loolu ay kaf la woon rek. non Siteu du boobu genre ku baax la. kër gi démb fii Mansour Ba àndeeg waa Dissengo ak Batika xam nga lu ne la. da koo loxatu saafonteeg moom Siteu boobu genre la du agressif. nit ku xolam rafet la moom ku baax la te Bour Gueweul ak Fadam suñuy fiis lañu te ñëw seq làmb ji maanaam ñu rafetal soo mi rek dugg ko jaba kenn du leen def dara looy rëccu ëllëg. ñaaw mais plainte bi soo déggee Bour ni man jël naa samay mesure parce que dem naa fi nga xam ni mooy supercriminalité capturé naa li nga xam ne mooy dossier yeeg yëpp ak commentaire yi def ko benn filmu dama porter plainte lan nga wax ci loolu. na am na droit porter plainte mais maanaam luñ ma def waa jàmm gën la na ñaan yàlla ñu bañ koo def dara rek te kenn du ko def dara waaye nag bu demee ay Pikine wala mu dem def ko fa dara yoonu waa kër Siteu newu ca waaye li wér waa jàmm gën duñ ko def dara jàmm rek la ñuy séq ak moom lañ séq ak moom te jàmm jooju mooy continuer. yëg nga ni doo ragal. non loolu moom. xam nga tax. waaw waa parcelle yéen a war assisé yi nii. Mor mu parcelle yi nii. sëñ Massila mi nga xam ne moo yor macha allah dernier butéelu Modou Lo mu ngi nii taxaw nga ñëw bi seen biir nga toog dëgg Père Max doo ragal. tooguma ci seen biir dama leen a ginnaawee dama leen a jiital ndax man. kontaan ci yow ma bàyyi la nga tàggatoo ci rawaan laay dox de. ma bàyyi la nga tàggatoo donte nangul naa. mais naa la bàyyi nga tàggatoo daal li ñu fi dajale moom. waaw dañuy ñaan rek yàlla def ci barke. ndeysaan moo daan te bu baax la. jërëjëf man ngaa luyee 16 luyee bâche mais nit kenn mënu koo luyee. waaw soo amee bés ñëpp ñëw. nit ku ci ne ndam la def nga koy delloo. macha allah jërëjëf mais sëñ Massila ki nga xam ne mooy Père Max wala daa am benn téere bu mu ëndaale wala benn bitel bu mu ëndaale sàcc forcé ko mu tontu ba ci loolu bañ na du wax tey sëñ Massila maa ngi lay ziar waa sëñ Massila doom du wax mais kon demal ma témoignage ci Modou Anta sans frontière sa doom sa jarbaat sa rakk sa xarit yaa ngi ci kurus gi tey le 24. ma ne ko le 24. naa woo Modou Baye wax ne ko lii laa xalaat woowal Modou Anta. dëgg la kon am na fi ma ko teg nangul naa ko li mu doon. macha allah muy nit ku baax soxnaam tamit di kenn ci man bëgg ma saa yu ma séenee kër Modou Baye Fall même su ma ñibbee sax dina yàq ne Modou wol aas ma ne ko maa ñibbi naa wala dellu naa CNC loolu di ak yëg di ak baax. si te def benn déclaration li ma moom dama koy jël si affaire bi du sport mais xare badal laa ko def su ngeen nangoo ma jël li ma moom bu ngeen nangul ma fuqaati ko looy wax ci loolu. loolu moom waxu ko bëgg la rek waxu ko bëgg la liñ naan borom bi di ko mag boo gis xel ba magasin cay nekk. daa fekk toog ci magasin
moom mu yor ne di bitigu mbagg nangul nañ ko li muy wax nangul nañ ko li mu bëgg waaye nag kuy dox ci yoon ba fekk fu gaynde boobu sa yoon fa lay yem. lan ngeen nar a indi ci combat bi da ngeen di xeex wala da ngeen di bëri wala da ngeen di défendre. ku xamee Modou défendre Modou mës na défendre ñoom ñaar kenn du ci défendre dañuy ñëw bëre mu jeex ñu daan ko dem. yaakaar ngeen ni combat bi mën naa gaaw. combat bi. Siteu Max Mbargane na koy indi de. waaw Max a koy indi. borom expérience koy indi. waaw dëgg la waaye nag daf fekk nag borom jëf na fi. monsieur le ñaata la de. monsieur le moom bàyyi ko ci kurus gi rek. monsieur le dina romb 10 millions yi. ñoom bés jaaxalatu leen. waaw ñoom bés jaaxalatu leen xam nañ ñu ngi koy gérer ku dul Siteu jaaxalu leen mais yow ku jël ñaari champion ci benn takkusaan ñaari xale yu gën a ës dugal leen ci ñaari weer kon Siteu mënu laa jaaxal. mais kontaan naa ci yow. jërëjëf.